أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته di siyaare jëwriñ yi nga xam moom lañ dénk liggéey bi teg ko ci loxoom rek sëñ Mahmadan jiite ak ñim àndal liggéey bi ñëpp tamit rek ñooñu tam boo tuddee sëñ Mahmadan dana mën a yóbbaale ñëpp di siyaare baax tam mbooleem foo xam dongab sëriñ Saalix ma nga fa rek ci àdduna waaye tam di siyaare tam mboolem taalibeb sëriñ Saalix waaye di siyaare mboolem soppeb sëñ Saaliwu wala jullit ñëpp ñu ngi leen di siyaare baax a baax di am xol bu sedd lool ak mbégte moo xamante si nii ñu ngi koy seedeel yàlla ca liggéey bu màgg bu tedd bii nga xam ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi ci jaam ñi waaye di wax tam yàlla na yàlla nangul ñu jëf yiñ ci jëf yëpp nag moom itam di seet way wopp yi di leen ñaanal di jaale way ñàkk ñoom tamit sun mu defal leen yërmande ak njëggal di yóbbanteem ni yoo ko siyaar kenn ku ne sa mbokkum bopp ci rajo Seexul Xadim moo mel ni danoo amoon yéene jokkalante yéen ay kàddu yoo xam ne kàddu yu leeral la ak kàddu yi xamle ñu di si jéem suñ kamtalaay kàttan ci liggéey bi nga xamante si nii dañ ko àndandoo ak yéen di ko liggéey ci social Majmahun Nurayni bii muy ci fan yi ñu nekk nii rek semaine bii nii ba ci tey jii danoo jógoon doon yàkkale liggéeyub social bi di ko gaaral ak di ko yëgal kilifa yi nga xamante si ni ñu àndoon ak sëriñ bi ak njabootu boppam gi mu mel nag bin si doxee diirum ñeenti fan ba juróomi fan moo tax ñuy nag kon tey nan ñëw leeral leen liggéey boobu fi nga xam ne si ni seq na ko si ay jéego ngir ñuy defe ko ab soññeeku ak fàttali ngir liggéey bi gën a mën a dox ba àgg fi ñu bëgguma àgg fa loolu moo waral tey kàddu yi nga xam ñu ngi ko bëgg andi génn waaye di jéggalu bu baax a baax ki nga xam mi ngi indi kàddu yi xañ na dafa mënta ñàkk rek mu andi ko waaye ñu ngi koy tuub lépp loo xam ne si maanaam nag nuru na si lu si dëng mbaa lu si jubadi rek na nga ñu ko jéggal xam ne jublu gi daal mooy jéem mu leer rek xëy na jottali ba fàttali ba jaar ci kàddu yoo xam ne kilifa dafa ko wax dana jafe lool waaye dañ sa jéem suñu kemt lay kàttan liggéey bi nag ñu ngi ànd ak waa mbooleem ñi nga xam ñoo ne ci comité directeur bi rek yàqali liggéey bi rawatina jëwriñ ji mu mel ni comme noonu ñu ko xamee rek ginnaaw bu ñu demee woon ci Serigne Cheikh moom Serigne Saalix yal na saa borom dëgëral ko sa yàggal ko fi waaye tam di jiital ak ñaan ci suñu yaakaar ci suñu jàmbaar ji Seex Saalix Mbàkke suñu borom bi subhaanahu wa taala mu yokk ay leeram ak i maqaamam ak i darajaam sa taas ñu tam ci barkeem bin noonu ñu ko xamoon rek ci Serigne Cheikh biñ ca demee moo waxoon ci wax ji mu ci wax soññee ci bokk ci danoo jógaatal nag doon jéem a dem di mottali ji kilifa yi waxi Serigne Cheikh ja nag moom yaakaar naa kenn si ñun fàttewu ko lam ci waxoon ak ni mu ci duggee woon tamit kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ñu gën a góorgóorlu baax a baax ci loolee. ginnaaw boo xamante si ni yàlla dogal na semaine bii bi ñu jógee seeti woon nañ sëriñ Moustapha Saalix la ko yàlla dëgëral moom itam waaye yàlla dafa dogal ba ñu yeggee nag mujj ñu ko mën a gis ndax dañ faa nekk ba minuit moins quart tëjiwul ñu ne kon naan dellu ba beneen jamono incha allah bu neex yàlla ñu agsi fi ngir gaaral ko liggéey bi nga xam ne seenub liggéey la. ginnaaw bu ñu jógee Cheikh Mouhamadul Moustapha Saalix dem nañ ci sëriñ Basiiru moom sëriñ Saalixu gaaral ko liggéey bi wax ko yéene ji ak jublu gi ak bin ko dooree ba léegi ba ci fii ñu toll ak fi nga xam ne fa daan bëgg a dem ak ngeen àndal liggéey bi ak ñi nga xam te ñëpp ngi ci biir liggéey bi ñi ci mën a tudd suñ kemtalaay kàttan bin ko waxee sëriñ Basiiru mu am ci mbégte lool ak xol bu sedd ak rafetlu ko daal di wax ni liggéey bi de ànd naa si ak yéen te fas naa si yéene tabbi ba ngeen xam ne tabbi naa ci saasi rek mu daal di jënd aw carte membre am daal di wax ne da ngeen maa bett ak guddi gi waaye incha allah bu neexee yàlla fas naa si yéene suñ xëyee
dinaa xool ñi si war a bokk ñëpp ak ñu ko war a yëg ñu xamal leen ko sa yëgal leen ci. daal di waxaat tamit ni sant man baax baax ginnaaw bu ñu demee ci kilifa gi moom sëriñ Cheikh ba mu rafetlu ko baax na ci loolu alhamdulilahi rabbil alamin. daal di wax tamit ni parce naa si yéene jëf lu ma mën ndax lépp loo xam ne jëf naa ko ci sëriñ Saalihu laa ko jëfal sa lépp loo xam ne def naa ko ci tamit wuutali wu ma ak li ma jox sëriñ Saalihu muy kàddu yu soññee yu xamante si ni soññ koo nan fa si biir jataay boobee nag ginnaaw boo xamee si ni li nga xam moom lan taxoon na jóg ci social bi mu ànd ci sa bokk si waaye daf caa boole ay kàddu yu ñaax yu am solo yooyu nga xam ne sëriñ Basiru wax na ko muy bi ñu yeggee nuyu ko toog ab diir rek bi ñu yeggee nuyoo siyaare dafa njëkk a wax ni bi ngeen doog a toog de damaa yaakaaroon ni ñu jógee Ndakaaru de siyaar si la waaye bi ngeen waxee rek laa xam ni donga yi la loolu ñu sant ci yàlla baax a baax. ci biir jataay boobee tam moom Cheikh Basiru wax nañu ñi mës naa wax sëriñ Saalihu ni ko li ma gën a neex ci sama àdduna day mooy jaar gi ma jaar sa daara yi bokk na si li ma gën a neex. moom sëriñ Basiru tamit ca biir waxtaan daa dajaloowul da doon sore waaye nag li ñu ci mën a jàpp li ñu wax ca biir jataay ba tamit moom sëriñ Basiru mu wax nañu na ngeen ma sarax nag boole ma seen bopp jàppe ma donga ndax moom rek laa bëgg a doon sa loolu rek moo ma ñor kon boole ma seen bopp. sa biir jataay boobu Cheikh Basiru daal di wax ni yéen day du ngeen tumuranke mukk ndax sëriñ bi nga xamante si moom ngeen àndal ñi nga xam ne ñoom la àndaloon nit moom si daara ji sax dox na seen diggante tumuranke waxantuma ak yéen. daal di wax tamit ni seen xel dal na xanaa ñun ngeen di ñaanal sunum xel dal waaye yéen day seenum xel dal na. yooyu yëpp sëriñ bi yëkkati na ko fa ci ay kàddu yu soññee la xam na ni sa biir jataay boobu tamit ñenn ci ñun àndal bi ñu yëkkatee kàddu di ko sant ci seen melokaan wi nga xam moom lañ mel ba fu ñu dem rek ñu sagoo fa siggi fa biñ ko waxee sëriñ bi la ne alhamdulilah daan ndeysaan ndax yàlla boog daan ni moom de ku baax ki bi ma ko siyaare ji moom sëñ Cheikh lu mel noonu lañu wax dañoo wax ni ñu damaa wax ni ma sëriñ bi mi ngi leen yóbbante ak cant ci seen melokaan wi ndax ku fi ñëw di siyaare lu mel ni la may wax si yéen kon sëriñ baa ngi yóbbante ma cant si yéen mu ne alhamdulilah noonu la ma ko sëriñ bi noonu la ma ko waxee de ci biir jataay boobu tamit wax nañu fa tamit ni barab bii ñu ko fekk muy daaree njurul nim ko jàppe day wuutalewu ko ak ba ko sëriñ bi yabalee daane waaye sa booba sax moo ma dàqal de ndax bii sañul bañ la daane wax ne sëriñ bi da ko waxal ni ko demal ca daaree njurul ji nga tarbiyewu ji sa boo yeggee la doo ngay def nga di ko def daane loolu rek la fas yéene di ko wéyal bu neex yàlla. sa biir jataay boobee tamit moom Cheikh Mouhamadul Basir wax nañu fa tamit ni ñun de mënuñoo dem bàyyi leen sa biir jataay boobee tamit ci yëpp jataay bi xamal nañu fa ni lépp lu ma deful ci yéen dama ko sañul waaye lépp lu ma def ci yéen rek sëriñ bi laa ko defal daal wax kon liggéey bi lépp lu ma ci war a def ak ku ma ci war a féete na ngeen ma ko wax ma def ko maa ngi seen ginnaaw muy kàddu soññe ba jataay bi bëgg a jeex tamit ci baax gi oyof gi mënuñu na ngeen jéggal de na ngeen ma jéggal ndax jataay bii ma leen fi téye ngeen toog fi sa xamu moo ni yéene damaa jàpp ne rek ñu doon siyaar si la xam naa da bëri na yu mu fa wax yoo xamante si ni yu am solo la waaye daal mu gudd mu gàtt daal may rafetlu na liggéey bi sa ànd na ci sa bokk na ci sa mi ngi ciy soññee kon ñu ngi ciy gën a soññ ñëpp di ko gën a bàyyiloo xel ñëpp ngir kenn ku ne gën cee suub sab loxo gën cee suub sa jëmm gën cee suub sam xel ak sa jot ak sa ñaan ngir
ñu daje seeg tawfeex sëriñ bi man li nga xam ne leen ko yéene defee ñu amee ko noonee kon daal lii lenn la ci loo xam ne si jële woon nañ ko Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Saalih carte membre bu mu wecc ko nag mi ngi nii xam ne des dinañ ko si dugal xam naa war na faa delluwaat ndax nee na fu ngeen ci toll da ngeen fi ñëwaat mu xool naa ne si jàpp si liggéey bi ak nu mu ciy defee xam naa nag ñàkkul ku mel ne sëñ Chouaïbou Ndoye ànd na si jotaay ba sëñ Assane Sall ak sëñ Mahmoudan jiite ñoom ñàkkul bu ñu duggee dana gën a mën a leeral lu gën a leer li ma wax ci waxe sëriñ bi ku ci koo xam ne yaa ngi yàlla dogal na nga am jot sa déggoo yooyu wala sëñ Moustapha Gueye moom itam ma nga woon ci jotaay ba waaye nag li wéttuwul daal ñoom ñi ngi leen ñaanal suñu boom guddal seen fan sa wër seen cër ndax seen kàddu yi soññe la yoo xam wax dëgg yàlla moom itam macha allah. ginnaaw boo xamante si ni itam jóge nañ ci Cheikh Mouhamadul Bachir dem nañ ci sëriñ Jiili moom sëriñ Saalih moom itam bin àggee jaar ak fi mu jaar ak kilifaam rek leeral ko liggéey bi fekk njëkkoon nañ faa dem mu joxaañu bis nañ fa ñëwaat bin fa delloo wax dëgg yàlla moom itam mu rafetlu liggéey bi lool ba nopp bànneexoo ko daal ne alhamdulilah bi ñu ko leeral itam ndax kon si dem tam daana leeral fi ñu jógee ci sëriñ Cheikh waaye koo ci wax rek genn kàddu bi rek naa alhamdulilah ginnaaw kilifa gi yëg na ko ba ñaan si alhamdulilah ba xam si loolu daal na ma xel daal ne lii kat jekk na sa jaaru na sa war na kon noo ngi xam na ngeen xam daal fas nañ ko yéene ànd ak yéen lépp loo xam lu ñu si war a leer la baax luñ ci war a xam na ngeen fexe ba am leer na wax san xam ko ñu fas ko yéene ànd ak yéen ndax li bëggu sëriñ bi la sa si laa bokk yooyu kàddu la fa sëriñ ji wax xëy na danoo fekk nag mu ne ci aw yoon war a génn loolu moo tax jotaay ba di sa yàgg waaye daal ci station la wax ne kon moom ni mu ciy bokk mooy nan wax Abibu mu daggal ko carte membre ak waa kër gi comme ni sëñ Cheikh doxee rek nu mel la ci doxee daal di wecc ko carte membre ak ñenn ci njabootam mu daggal ay carte membre daay doxe ci at mi dara kon loolu kon moom itam noonu lañ doxee ak sëñ Jiili loolu kon ñi ko bàyyi loo xel baax a baax dama fàtt na ku mel ne sëñ Bass tamit ci biir wax ji biñ ko nee ñaan dañu moom lii mënut see ñaan ndax kilifa gi ñaan na ci tëewul nag bi mu jëntal wax ci ñaan na ci waaye dañu daal ñun jëf lañ ci war a def rek waaye ñaan nga kilifa gi ñaan na ci waaye tëewul nag bi ñuy joxe jotaay ba nag ñaan na ñaan yu yaatu sëriñ moom itam sëriñ Jiili moom sëriñ Saalih mi tamit noonu la ko doxee ñaan na ci ñaaxe na ci soññe nañ si mi ngi ñu ci xaar tamit ngir ñu andi ko si lu gën a leer liñ ko andi doon ndax jotaay ba ni mu demee la ginnaaw ban fa jógee moom itamit nag dem nañ Cheikh Mouhamadul Mourtala ibnu sëriñ Saalih bin yeggee itam yéex nañ koo gis waaye tëewul nag gis nañ ko waaye bin ko gis daal tombeek mu am soxla yu mu doon doxi ci kilifa gu ko wala woon mu jëm ca waaye terewul nag waxtaan naan diggante lim jamp mu ne nañ ko may ndax bu subaa ñu ñëwaat wala beneen yoon terewul nag fexe nañ ba wax ko li nga xam moo ñu tax a jóg gaaral ko mu ne yitteel na ko sa ñor nag bëgg na ko daal dañu wax ne kon na ngeen fi ñëwaat beneen ñëw ko wax muy gën a yaatu ñuy waxtaan ci mbir mi bu neexee yàlla incha allah kon mooy itam ko ñu bàyyi xel loolu mu war na su faa delluwaat waxtaan ceeg moom gën ko koo leeral waaye terewul nag saxoon na ko ndax sàkku nañu ñëwaat fa gën ko koo leeral kon yii mooy yi nga xam moom lañ jëlee kon ci kilifa yooyu ginnaaw bi ñu fa jógee tamit nag ñu daal di dem kër sëriñ Basiiru Mbàkke Xelkom bin eggee foofa nag lan fa fekk daal mooy tawar soo si nga xam doon na ko dégg sëriñ Basiiru moom na ko fekkee mu yéeme lool daw suñu yaram ñu ñëpp nag nga xam ni ku xamoon sëriñ Bas Xelkom ca kàllaamagu leer ga ak mën a jàngale gi ngay wax ak sëriñ Bas daanaka mu lay liyaar nga xam ne mënta wax Xelkom ju leer sax mënu koo wax nga xam ne àdduna doy na waar waaye terewul nag li ñu koy fekk ci melokaan boobu yëpp ak état boobu terewul fexe na ba dagg carte membre jënd fukki weeram ak benn li ñu wax mu mënuñu koo xam ñëpp suñu yaram daw na ñu fa demoon suñu xool tam tooy na waaye terewul nag mi ngi yóbbante ak ñaan ci donge yi nee na mi ngi tawasulu seen barke ngeen ñaanal ko ci barke kooku ñu doon liggéeyal muy sëñ Saaliw suñ boom saafara ko li nga xamante ni mooy gàllankooram téye baat bi bu mënta wax kon fii dañ fi taxaw rek wax ni kon ñu ngi koy sàkkul ak ñaan ci donge yi ñu xam ne sëñ Bas Xelkom mii guddi yi ñu toll di wax ak yéen kàllaama gi day dara lu mën a wax mu leer amul audio yi ni dégg yëpp waaye yi ni gisaat yëpp yu yàgg la yu ni génn rek waaye jàmmante sax mënu ko kon mbokk yi nga xam ne yéen a bokk sëñ Saaliw mbokki jullit yi mbokki taalibe yi képp koo xam yaa ngi dégg suñ audio bi wala suñ kàddu gi na nga warlu ay dog sëñ Basiiru moom Xelkom
suñu borom saafara ko. ab yóbbante la nag aw sas la kon nag mbokk yi nan ko sasoo sa ñaan si wóor na ni ñu gëm na ni buñ si ñaan dina saafara wu ndax kat taxawaayam ci diine ji ci lislaam ji ci yoon bi ci kër gi dara mënu ko wecc kon nag ñu ngi koy wax sëñ daara yi ak kilifa yi ak sang seeg seex si ak dongee ak taalibe yi ñëpp war lu ñaanal sëñ Bass xam naa ñàkkul kilifa yi danañ ci ut ay dog wala lim joxe ko ñu jagleel ko ñaanal ko suñu borom si biir la si la ñaanal laa wala koo xam rek amee nga wér di gun yëg baa gun yëgul suñu moom saafara la loolu ñu ngi koy wax waaye daal doy na waar lool bu ko fekkee wax dëgg yàlla yaakaar na ko tam si yéen sa rafet na si jot buñ ko ñaanal suñu borom dana ko saafara kon nan ko sasoo ñu doon social si la bokk nag si loolu jërëwul na dagg na carte maam ba ni ma ko waxee joxe addiya waaye waxtaan yi mënta neex sa dañoo amoon yéene bu ñu yeggee moom lañ ko ragal mu jël ay kàddu soññee ñu def koy vidéo ak audio tasaare ko ci jàll bi waaye ndekete yoo loolu la ko yàlla teg jamono yooyee biñ fa jógee nag ñi dem ci sëñ Alxaaji Mbàkke moom sëñ Moustapha sax si Alxaaji Mbàkke xel ko leeral ko liggéey moom itam mu bànneexu ci lool bëgg ci lool ndeysaan gëmewu ko biñ ko leeralee bi mu jëlee kàddu ca baax ga dafa wax ni yéen de lii dañ leen koo liggéeyloo sa ki leen liggéeyloo liggéey bi yittewoo na ko dañ leen koo liggéeyloo lam ci def ci ay soññee nag mooy nan ko gën a yaatal sa nan yaatal ndimbali ak social bi su la fa indee histoire te fàttali mu ne li ma jublu wax ci maanaam dañ leen ko liggéeyloo ngir ngeen xamal ko nit ñi ba mu tasaaroo ba nit daal ne xaabil xaabil ba yàlla dogalee ñu jote bay xeex histoire boobu la indi ba yàlla dogalee ñu jote bay xeex ba kenn ki rey morom ji xamul nu mu koy def yàlla dafa yebal ñaari baaxoon ci wet ga ñu xeex kenn ki rey morom ji wàqi suul ko ci biir ñu xamante ne kon ku faatu ko nii lay def loolu koy def morom ja loolu si la nit ci jaare ba am tegtalu nee na xam ni def ku faatu waaye tamit liggéey social bi tamit ñi ko liggéey loolu ñu ne ci nee na loolu lañ ci jub nee na ngir ñu wane aw yoon mën koo jëriñoo si la waxee tamit daan saytu dana am tawféex ndaxte kat sas yi nga xamante si ni sëriñ bi doon na ko joxe ñu koy liggéeyaat ginnaaw bi su may liggéey sañ ab laat ñu tuddee ko sas wi mais bi mu koy liggéey lu ab daayira mooy waa Bergamo waxu leen da ci soxla juróom-benn téeméer ñu dem liggéey si maam juróom-benn junni wala ñeenti junni nee tawféex joojee ni mu demee noonu nee na moom lii rek ñoo yem nee noonu lay demee daal na si ñaan soññee ci bokk ci foofu nag ñu jot a génn carte membre yi ndax jataay ba nam demee tax ñu fàtte ko ba génn toog ko fàttaliwu waaye daal bokk na ci sa am na ci ginnaaw buñ jógee foofu tamit ci sëñ Alaaji dem nañ ci sëñ Xamsatu Abdul Ahad leeral ko liggéey bi moom itam mu bég ci ànd ci bokk ci xam la ne kenn gënu koo nekk dongab tarbiya sa lii ban ko war a def daa yàgg egg na si ni dana nekk concept incha allah bu neex yàlla liggéey bi ngir lu mu ci war a xam mbaa lu mu ci war a wax dana ko ci wax daal di dagg carte membre joxeem atam moom itam ngir tàmbale ko liggéey bi di ci soññi taalib yëpp tamit neen na ngir xam ne defuñu lu gën a nekk farata lii muy liggéey social bii wax ni ñeme na ko ñeme na ci kon loolu nag kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp tamit lañ ci soññiwaat rek ginnaaw boo xamante si tamit jóge nañ fa sëriñ Galas Mbàkke Abdou Latif moom itam dem nañ ca mu rafetlu liggéey bi lool ànd ci bég ci bokk ci soññee ci ñaaxe ci wax ni tam nañ fi ñëwaat mu xool lim ci war a def ak nim ci war a bokkee ak nim ci war a duggee defee ko noonu incha allah bu neexee yàlla ginnaaw boo xamee si ne jóge nañ foofu moom itamit dem nañ ci sëñ Saalixu Silla imaam moom itam mu rafetlu ko lool bëgg ci bokk ci wax ni dana si yëkkati ay kàddu waaye nag lim ci njëkk a sasoo bala muy yëkkati kàddu ci wax day njëkk a fexe ba joxe lii tax mën cee bokk loolee itam def na ko moom itam ginnaaw boo xam ne jóge nañ foofee moom itam dem nañ seeti sëriñ Góora Jéey bi ñu yëggee sëriñ Góora Jéey moom itam waxtaan ak moom maam joxal ba sedd lool wax ni ko waxtaan wi yaatu sa bëree bëri
waaye lam ci sasoo daal bi ñu ko leelee objectif bi ak fi ñu bëgg a dem daf ñu xamal ne am na loo xam bu ngeen demee ba mu sotti ba mu ne ci këyit nan ko indil këyit yi fépp foo xam ne maanaam fa la war a àgg dana ko fa àggale lépp loo xam mooy tax loola mën a sotti sa gaaw ci ñi ñu féete kaw ak ñi nga xam ñoo jamononte woon deg sëriñ bi yàggoon ak sëriñ bi sa féete woo foofee incha allah bu neex yàlla dana ko def xam ne nañ sëriñ bi kat ba mu bëggee social di ci dox yàgg na lool doon ci tegtale ak a junje yaatu na wax nañ ci yu bëree bëri yoo xam ne xañ na du jaar ñu ci nekk di si jaaraat wante nag ginnaaw dañuy tudd fi mu tamit dañu tudd ko waaye daal dañ leen xamal ne rek bokk na ci ndax mi ngi ci woon biir naka jekk waaye da caa sóobuwaat gën cee engagé wu waaye dana ko yaatal dana ko yàqal incha allah bu neex yàlla. bañ jógee foofee tamit dem nañ ci bay bànji bi ñu yéegee mu bikk ci lool ñu daan koo bett waaye incha allah bu neex yàlla fi muy jaar ba bokk ci ñu ne ko ginnaaw ci waa Daara Alim lañ la fekk na nga boo fa laajee ñuy jaay aussi carte yi dana fexe ba nga jot si incha allah bu neex yàlla waaye daal kontaan na ci rafetlu na ko dégg na ci xam na itam li jëfi sëriñ bi rek a tax booba daa fekk nag waa Daara Alim ñi amoon ndaje mu doon def ñi demaale woon ca soññewaale ko fàttaliwaale ko ñu bég si ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ginnaaw ban fa jógee mooy dem nañ ci Laat Gay mi nekkoon kër sëriñ bi mooy itam sëñ Abdou Laat Gay bi ñu ko xamalee moom itam mi ngi ci woon naka jekk waaye dafa xam ne maanaam mbooleem loo xam ñu ngi koy def ci kër sëñ Saliou lépp am solo lépp baax waaye lu ci mel ni nii nee na amul nee na loolu moom nee na moom mën na koo seede nee na saytam wër na ko ni lépp a neex sëriñ bi ci ñi nekk ci mbaax waaye lu mu ko neex moom léegi gën a neex ndax sëriñ mës a bëgg kenn bëtam xonq saa su ne day bëgg kenn ko sa bëti weex saytam dafa jàppoon ni soxlay jaam ñëpp moo ko war a faj loolu la si jaar ku mel ne sëñ Baye Saliou Sow dem nañ fa moom itam wax ji sëñ Laat Gay wax la wax rek soññee ci ñaaxe ci bokk ci wane ni loolu defalul sëriñ bi lu ko gën a lii saytam ñun defuñu lu gën lii moom itamit ndax lii ak jaamu yàlla féetewu ko kaw ba tax nee na mi ngi ci soññu mbokki taalib yëpp kenn ku ne noo ci mën a jàppee nga jàpp ko wax na itam moom fas na si yéene dana ci doxe waneen doxe mi bokkul na bii ndax doon na ko dégg sa doon na ko yëg sa mi ngi yëg taxaw yi nga xam ñu ngi koy taxaw mbokki taalib yi ginnaaw boo xam ne jóge nañ foofu tamit ci Baye Saliou Sow dem nañ ci sëñ Saliou Touré moom itam jotaay ba yàgg loolu ñu fekk ko sëñ Mbaye Seck ak yenn ci magi donge yi jotaay boobu daa yàgg lool ndax daanaka yi jël sax dafa mujj am ndax mbégte muñ ci bég ak ñaan guñ ñaanal ñi nga xam ñoo ne ci social bi ak dégg guñ dégg jëf social bi yaatu gum yaatu ak am gum am njariñ wax yu bëree bëri foofu dafa judd ba nga xam tax mujj na mënatuma ko jàpp ci njariñ ndax magi donge ngeen fekk dafa xaw a yaatu lool soo ko jël kàddu rek keneen jël kàddu waaye dañ cee tudd sëñ Saliou Touré ak sëñ Mbaye Seck bu mag waaye ña fa teewoon bëri na waaye ñoom tam leen wax daal mooy lii de yàlla da ko dogale si ñi nga xam ñoo si nekk si ndam na bi waaye ba mu waree am daa yàgg lool saytam bëggu sëriñ bi la waaye day doog a jot wax ne kenn ku ne boo demee marché rek na nga fekkee marché ba rek mooy sa sens soo fekkee marché neex sax ay day neex soo fekkee marché naqari moom nga doon jàmbaar loolu mooy tax ay di tane waxe na ko yéen fii ngeen seenu ay fii la ñëwee yéen ñi nga xam ne ci liggéey bi waaye daal ay fi jaar yëpp ay gu mel ni moom bu amee itam moom gii moo leen dàqalagoon soññee yooyu lañ ci def ñoom itam ginnaaw boo xam jóge na foofu mooy tamit ñuy dem ci sëñ Maxtaar Kebe foofu moom daanaka nag moom géej la lan fa jële ci sëñ Maxtaar Kebe yaatu na yaatu goo xamante si ni ak ay orientation yu mu joxewaat ay gis-gisam ci àdduna ak organisation ak gis-gisam ci kër gi yëpp joxe na ko wane fi ñu war a jaar ak ni war a def ak fi ñu ko war a tëral ba mu jot fépp ba calcul yoo xam ne maam bu kenn ku ne joxee téeméer wala ñaar téeméer li mu nekk ci million ak ni ci mën a réaliser yëpp tudd na ko xam la ni kon maanaam fii ñu toll nii dafa yéex ban ko war a passé dafa yàgg seet jot nañu passé ko mooy itam waaye ci biir loolu ma def engagement moom itam wax ni bokk na ci soobu na ci safas na yéene fu ñu koy dajeeti nan ko xamal dana ñëw dana ci teew lim ci war a joxe ci xalaatam ak xelam ak wërsëgam dana ko def ubbil nañuy buntam fas na ci yéene ànd ndax defaloon sëñ Saalixu ci jaam ji wala ci liggéey bi lu ëpp lii baa lu gën lii waaye lam ci wax ci ay soññe mu ñu see jaar ndax waxtaan yaatu na lool bëri na njëriñ yoo xam daal noonu mujj sax ñu bëgg a jóge ñun suñuy tànk moom daanaka doon jaxasoo ndax yéemu ci jotaay boobee ginnaaw ba tam sëñ Laat Jaxate moom itam dem nañ ci moom itam foofu la jaar muy lii de ñun bën ko bëggee yàgg na waaye fu ñu ko doon jaarale ak nu ñu ko yëkkatee moo leen xaw na jaaxal waaye nekkoon na ci xelam moom ñenn ci ay mag waaye bi ñu déggee ne ni yëkkati nañ ko rek ñu am ci sant yàlla ak xam ne yëfi sëriñ bi liggéeyu sëriñ bi saa su ne rek day jëm kanam waaye du dellu ginnaaw tax ñu ne kon ñoom ñi ngi ci biir naka jekk ñi ngi ci woon ñi ngi yëg taxawaay ak liggéey ñi ngi ñaan nag ñu dayee ci tawfeexu sëriñ bi ak ndimbalam wax itam da ngeen gën a góorgóorlu baax a baax jàpp ci liggéey bi sa fas yéene mu àgg fu kawe seen njot su ngeen ko defee de lu sëriñ béggoon si yéen dana bégg lu ëpp loola junni yoon sa boobaat dana topp si njëriñ seenu njaboot ba wala seen i sët sëtaat ñaan si ñaan yu am solo moom itam
ginnaaw boo xamee si ni jóge nañ foofee moom itam dem nañ sëñ Souhaïbou Sarr moom itam mu engagé wu loolu wax dëgg yàlla ni nee daañ soññee tamit nag dana ko yaatal dana ko yàkkali waaye daal lii bëgg na ci neex na ko rafetlu na ko fas yéene buy tàmbali sax nee na dafa bëgg a tàmbali goo xam ne maanaam gu am doole la goo xam ne maanaam ñëpp dañ xam ne tàmbali na kon loolu tam ñu bàyyi xel foofu lañ jaar ak moom ginnaaw boo xam jóge nañ foofee moom itam dem nañ ci sëriñ Malick Sy bu nekkoon Jannatul Mahwa rek sëñ Mursi mu rafetlu liggéey wax ni mi ngi koy yëg ci téléphone yi ak nit ñaa ngi koy leeral waaye moom li mu ko yëg ne xolam dafa sedd goo xamante si nii mënu koo wax te xam ne ñi ngi defal sëriñ bi lu mu bëgg seetam ñi ngi def tam lu ko mat ak lu jaaru tamit wax ni mi ngi ci biir bokk na ci xam ne te ba ko dongay day def yàgg na wax fu ay nit ay jaar ak moom sax ci mbirum social waaye xam naa fi mu jaar ak moom wax na ne ginnaaw bi ñu bëri def nañ ko yëg nañ yaatu na si donga yi waaye tërëwul rek moom bi mu ñëwee ci këram da ko yëg waaye nii ñu ko def na dajale ko muy benn kuréel nag kenn koy ne ci la nga nekk waaye teew ñu bolante lii mi leen na moom mooy li ko gën a neex ndax loolu wane nasub sëriñ bi li nga xam ne da ko doon tënkee ak ñu ko doon doxale waaye ñaan na ci ñaaxe na ci bokk na ci biir sa soññe incha allah bu neexee yàlla sa yaadama sëñ Xaadim Gajaga tamit dem nañ foofu sëñ Aliou Gajaga waaye dama ko fekk mu génn waaye jokk nag ak moom téléphone mu sóobu ci engagé wu wax ni moom de mënul déplacé di dem ci jataay yi waaye fas ne lu ci war ci ñaan ak joxe ak ay orientation buñ ko laajee ba bu ko fekkee dana ko ci def incha allah bu neex yàlla waaye xam na ne daal lii mooy dëgg liggéey sëñ Saliou sa mi ngi ci biir fas na ko yéen a moom tam ginnaaw bi yooyu yëpp yàlla tamit nag dem nañ ci Baye Ndiaga Diop mag ñi daan ko xam moom jàmbaalo lool si nekkam ci daara gi mënoon a jàng xasida wax na ma ne ma yàgg naa daana sëriñ bi ci njàngum xasida doon magu mu wax ne tam jógee ci daara ji tamit daanaka ñu ñëwal donga yi bokk na si ñi ko njëkk a def bëri na ñoo xam ne ko jàngal moom ñenn ci wax na ma tamit sëriñ bi moo ko defal boppam jógleen ngir taxawaayam mooy ne bañ yeggi xamal ko mooy itam dafa bëgg loolu am ci kontaante loolu ñaax ji wax ni tamit yëg naa liggéey bi ndax suuka si nga xam ne ñu ngi ko joxe mi ak si fii ci man kon nag di ko seeralal kon ba nga ñëwee kon boole nga ñu si kon sa dugal nga ñu si seen bañ si gën a tàpp nga xam ne tàbbi nañ ci daal di dagg carte membre am wax ni incha allah bu neexee yàlla lim ci war a def lim su mën dina koy def saytan na koy fàtte si di ko soñ waaye daal nee di rafetlu na ko loolu daanaka xaw na faa tuuri xëywal ndax bi ñu fi jógee tamit ñu dem ci Baye Abdoulaye moom itam wax na ma ni moom mii ak Baye Ndiaga Diop la sëriñ bi defandooy jëw nañ jax maintenant moom itam wax dëgg yàlla bi ñu yeggee dafa am lu koy jotam lool si la wax ma si daal di suuga si doon joxe moo ko yëgal social bi at yëpp mu ngi siy jot waaye bi mu ko gisee tamit si la xam ne ñii moom dëgg moom si la xamee si la daal di xalaat ni sëriñ bi moom jógu fi moom mi ngi fi moom ndax jëf yi ak taxawaay yi rek sëriñ bi rek moo ko jëf jëme si ñoom nee na seen xol seet na seen xel dal na ci gën nañu am yaakaar ci ñeneen gën a féete ndaw xam ne bu ñu fi bàyyi ko tamit ñu leen fàtte si ay ñaan kon loolu tam sant nañ ci bu baax a baax ñaan na ci ñaaxe na ci daal di jënd carte membre daal di joxe weer ngir tàmbale ko liggéey bi barkeloo ko ngir si fas yéene soobu incha allah bu neexee yàlla loolu na xam naa ne kon lenn la ci li nga xamante si ni mënoonu jëlee si jataay yi xaj na nag liggéey bi dañ koo door sa noppeegul des na ko wéyal incha allah bu neexee yàlla ak ñun ko mën a àndal rek ba yaatal ko nu mu gën a yaatu rek ba nit ñi mën koo yëg mën cee bokk ban àndandoo liggéeyal ci sëriñ bi ci jaam ñi ci yoon bi ci lu mën a doon ñu xam ne daal liggéey la boo xamante si nii liggéey bu am solo la wóor gi ñu wër tox di ko wax tax nañu gën a xam am solo gi gën cee jàpp gën cee sóobu ki xam ne dëgg jaamu yàlla boo xamante si nii wax dëgg yàlla macha allah waaye tërëwul na ci biir loolu am na ñeneen ñoo xam dem nañ ci ñoo xam jëpp ñu leen tudd muy muy sëñ Youssou Dieng sëñ Cheikh Sow ak ñeneen xëy na bu ñu duggee tamit ci lim yooyu yëpp du sotti sëñ Bàcc Touré moom itam jàpp na ci joxe na ay orientation ak ñeneen ñoo xam ne si wax dëgg yàlla macha allah ñuy ñaanal magi kër gi suñu borom bi subhaanahu wa taala mu gën a dëgëral sa kàttanal leen sa aar leen sa motali seen i mébét ak seen i yéene ci biir kër gi ñu ngi leen sant bu baax a baax dama motali leen ñëpp waaye kenn ku ne seen sa taxawaay ci liggéey bi ak ci kër gi rafet na waaye ci biir loolu tam ñu ngi jël ak cant ak nuyoo di ko jaar ci sëñ Saliou Sall mu jot nañoo mboolem ñu ànd liggéey bi kuréel yëpp nag ñu ngi sant donk yëpp di leen jaajëfal ki yëpp at ci donk yi ba nga ci gën a néewaat ñoom ñu ngi leen jaajëfal ak fu waay mën a nekk ak loo sori sori gis naa taxawaay ci kër gi gis naa jàppante gi gis naa suturaalante gi gis naa dimbalante gi
gis nañ góorgóor gi ci kuréel yëpp daal yal na yàlla dajale ñoom gërëmal sëriñ bi sa yokk suñu wërsëg ba kenn ku si ne rek loo am yéene jëfal ko sëriñ bi rek baa nga jëfal ko sa mbokku taalibe bi suñu borom may la kàttan boo ko jëfee si biir liggéey bi tamit nag waa saytu dëkkaa ñoom itam ñi ngi ci liggéey bu mel nii ñi ngi di collaborer ak docteur yi daje ak ñoom def ay waxtaan ba ñàkkul incha allah bu neex yàlla ñoom itam rek fii ñu jaar ne bu noppee ñoom itam danañ leen leeral fi ñu jógee ak liñ ci dox fi ci toll waaye daal ñu ngi ci am yaakaar ubbeeku goo xam ni ak ay sëñ bi mi ngi ci def ay tawféex ak ay ubbeeku yoo xamante ni yéem na ñi nga xamante ni ñoo ne ci liggéey bi waaye tam ci biir loolu tamit ñi ngi sant ñi nga xamante ni ñoo ne ci bopp liggéey bi ci commission yi ci bureau yi ñi ngi sacrifice seen jot ak seen xel ak seen wërsëg di ko participer di ko boolante nga liggéey bi jëm kanam ñëpp a ci am yéene kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam di leen ñaax suñu borom bi nga xam si ni moo leen teg ci kanamu liggéey bi mu dëgëral leen sa kàttanal leen sa dimbali leen sa ubbi seeni xel jekkal ko taaral ko fi mu bëgg yóbbu liggéey bi rek ñu bëgg fa kawe seen yoon ñëpp jàppalal ñëpp am yéene ñëpp amul bëgg noo si waaye doxee rek mu nunu noo xam maanaam bokkul nii la gënal mën la waat maam bëgg lu baax ak bëgg bu doom moo ko yóbbee nii ku ci wax koo xam te maam da ngaa jàpp gis na tamit mën la waat ne bëgg lu jag bëgg lu baax moo tax wax ko waxu ko ngir sabooti waxu ko ngir doyadal waxu ko ngir fakkasal waxu ko ngir leen waaye daf ko wax rek ngir diggante daf ko seere diggante ak sëriñ bi jàpp nii la mën a fii la mën a rek moo waxee noonu defe noonu léeg-léeg doomu aadama dana waxe noo xam ne bokk nit ki koy dégg ni mu jubli ci moom maa tax mu gis sama borom waaye tëriwul nag lépp rafet na lépp jekk na lépp yiw na yéen a ci sell na yàlla nañu yàlla defantu si liggéey bi yàlla si yàlla defal tawféex yàlla si yàlla dimbali yàlla kàttan nañu yàlla matal suñu yéene yàlla fay suñu jàppal ci Sëriñ Saaliw yàlla fay suñu jàppal ci Sëriñ Saaliw ñu ngi jéglu ko jooyu gudd na sa bëri li si nekk ci matériel ak njuumte ñoo ngi leen ko tuubal di leen ko jéggalu ngeen jéggal ñu ko ngeen jéggi Sëriñ Saaliw xam ne yow suñ jubluwaay moom muy jéem ko leeral rek waaye nag jafe na lool nag waaye ñu ngi leen di sant di gërëm xam naa comme boroomi xel ak boroomi xam ñoo fi nekk buñ digloo audio yi daan xam li nga xam mooy ëpp njëriñ liñ bëgg a waxe ñu mot lu ñu ko rek seenu biir man wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Mouhamadou Djité ak sëñ Assane Sall ak mbooloo mi nga xam ne ñu yëpp ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay liggéey bi am na solo